bokki jullit gannaaw bu ñu sante suñu boroom tabaraka wa taala boroom yërmande ju lëw ci boroom lewet gu lëw ga te dara ump ko lëwéy na muy leere ci ñun la ca kanam noonu la ko leere ba leer nañ moom moo dogal nag saa su nekk ak la cay xew ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne moom la yàlla yónni jox ko lay yu leer nañ ba bu ëllëgee ki si biir ku tegoon tànkam fa ko yonent bi teg lu woon du jàq du tiit du rët bu naree jàq tiit rët ndax gisul lu mu xam ndax gan la fay doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo naan ñokkat fam toog ñëw jàpp ci loxo yal na ci yàlla boole noo ngi bal xaq nag ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na yàlla boole jëkkal di ndokkeel jullit yëpp ci jaamu yàlla gu mag gi nga xam ne moom la ñu jóge fan yii doonte jaamu yàlla du jeex waaye yàlla sàkkoon na nag ci at mi weer woo xam ne daf ne bu ñëwee nañ ko woor bëccëg yi ku ko man mu taxaw guddi yi weer ko jàll na lañ ca def yàlla na ko suñu borom nangu fi mu toll nii nag leer na nañ ñi ne ña cay am ña cay tonalu seen tonalu ma nga fa toog di leen nekk waaye ña ca newoon yàccaaral ñàkk gu leer nañ bu tàmbalee tey jëm ëllëg it ma nga fa toog di leen nekk ndax foofa ku fa xas ba dem dellu si waat amul la wéy nag kon boog noonu la yàlla bind suuf si ak li ci kaw lépp loolu seen rek bu xasee ba agsi waxatuñ ay waxam bu fi jógee kay lu ko fi wut la ñuy wax waaye bu xasee ba agsi jàll na kon boog yàlla mi ñu mayoon ñu di ko siintu ba séen ko ba mu agsi bañ def ca lañ man yàlla na nu boole ci ñami wax ne bu ëllëgee lu baax lañ defoon lépp dana leen ko delloo ba dollewaat ca luñ foogutoon lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada nit ki nag wares naa jàkkaarloo moom laaj ko ñi nga xam ne dañ caa am lu ne jëpp kana mën a yëkkati loxoom ne moom lañ ko santoon def na ko bokk yi nag ndigal bu fekkee dafa jóge ci fa mu war a jóge fa cay jiitu mujj ca te pay ga nekk ca peggam mooy ndigalu suñu borom subhanahu wa taala bu ñëwee ku ko man jëfee ko fa kàttanam toll la ca des yéeneem àggale ko jaaram bàcc na lii lañ ma digaloon def naa ko moom ku koy def doo juum kon boobu nit war naa mën a yëkkati loxoom kan moo mën a yëkkati loxoom ab laaj ne moom lañ ko ca santoon def na ca lam man waaye it nit it war naa mën a yëkkati loxoom ne mboolem lañ ko santoon lànk na ko su yëkkatee loxoom ak su yëkkatiwut loxoom yépp dana ko xam ndax gis na ba gaa yi def yan ca lu musal bu ëllëgee nag di ko tàmbalee tey jëm ëllëg ci kii am lu na jóg nuñ koy mën a xame yàllaa ko xam de waaye mën si koo xam ci ay mandarga yi mooy lam nekk woon ci biir koor gi lu ko dakkal da ciy gën a sawar ndax am na ñoo xam ne bu ñu leen naree jongantaloo dañ leen dajale fi barab lu mu néew dana mat ay bis boo xam ne guddeeg bëccëg lañ ñu war a jongante ji lañuy defa ka defaat ba buñ fa demee fekk tàmm nañ ko ci seen biir bokk yi nag ana loo xam ne ma nit ki tàggat na sa weer xanaa war na ko mën kon bokk képp koo xam ne teel a yeewu gam doon def ci koor gi wéyal na ko mën naa dafa njortu ci ne jëfum yàlla mën na ko naan ndax tiri ñi tàmm na ko xool bi nangu na ko waaye koo ci xam ne itam dafa daan dëkke jàng alquran
saa bu waqf bi jeexee mu jël ba ca des bu fekkee xol ba nangu na ba fii mu nekk mën naa defa njort waaye koo xam ne it daf ci daan def ay salawaatu ala nabi di jàng xasida yi nga xam ne ñaan la julli si yonent bi la jéggalu yàlla la tudd yàlla la ak wax ci yonent bi ay jikko koo ca xam ne gën na caa sawar gën koo nangoo dégg mën naa dafa njort waaye koo xam ne it ku mas ne bismillah mi ngi sàkku ndimbal mu gaaw ndax koor gee taxoon na xool ab xolam nattu ay waxtam ba xam bi koor gi jàllee nu mu def saraxe kon ci gën a farlu ci jaamu yàlla ci koor gi na xool ba xam xolam nangu na ba tey waaw wala déet su xolam nangoo koor ga jàll na àgg na waaye nag lot ak perte dëgg mooy koo xam ne moom xam na boppam wax naa ko léegi ba koor ga jeexee rek bañ ne weer yi feeñ na la ne ñukk teel a yow ne ñukk jàng alxuraan ne ñukk saraxe ne ñukk tudd yàlla daa ko jaare ci ay xasida waaye perte ñeel na koo xam ne yañ doon wax ci koor gi ciy baax baax yépp ay caaxaan la ko jàppe ba mu wéy wóor na ku ne amul benn bu mu ca taxaw yeneen ca la musa kon boog koor gi jàll na waaye ñaari xaaj rek moo am kii am na ca lam doon wut yëg na ko wala yëgu ko yàlla bind na ko nangul na ko teg na ko fi barab ma ngi koy nekk ndax defee na ko nañ ko sante woon am na ca njëgalu suñu borom ci rëcc yum xamoon ak yum xamul ndax tuut na laata muy dugg ci koor gi dëkkee woon astafurlah ci biir koor waaye am na koo xam ne it am na ca lam doon wut ndax day dégg ñu sawara nii la mel naa la mel mu ragal ko lool ñu ne koor gi ñëw na yàlla ubbi na buntu mu ci sawara mu góorgóorlu ca lam man waaye am na koo xam ne it dafa daan dàkk laylatul qadar ci guddi yi koor gi ba wóor na ko ne guddi yépp def na ca lam man kon wóor na ko ne tas na ak laylatul qadar te laylatul qadar xayrun min alfi shahr mooy mën naa ëpp yoon jaamu yàlla junniy guddi junniy weer genn guddi gu mën a wecc junniy weer loolu bokk yomb naa xam ci suñ jamono léeg-léeg nit yor këyit woo xam ne këyitu xaalis su demee bañ wecc ko danañ ko ca jox ay këyit te woon këyit la waroon loo xam ne gone bu toll ci jàng sàqame sax boo ko joxee mën na ko sàqame jàllale ko te day jur këyit yu bare yoo xam ne dana mën lu bari waaye nag am na koo xam ne wóor na ko ne weer wa dem na yóbbaale lu ko dara ñu ngi mel ne taxaw ci fa oto ya di dugale nit ña ñuy tukki di dugal seeni bagage ak seeni yóbbal ñu ñëw taxaw rek di xool oto bu dem mu ne ana bu ci war ko beneen taxaw booba fees dem ak i bagage mu ne tocc xam na ne ba oto dem yóbbaale luñ ko dara loolu tam day am ci koor gi am ñoo xam ne weer wa dem na waaye wóor na leen ni weer wa yóbbaale lu leen dara defuñ ca dara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon waa jii day kuy yéem bay ba nga yéem ko kuy yërëm bay ba nga yërëm ko koo xam ne weeru koor dugg na ba jeex ak fan ya nu mu mën a toll fanweeri fan la wala ñaar fukk juróom-ñeent la dem noonu rek te bakkaar yam amoon dara desu ca yóbbaale wu ko nee na kooku moomatu yërëm waaye ku dese as tombus mbàkkaar su mu waroon a jéggalu te jéggalu ko ci koor gi wata ba dem na yóbbaale na ay bagage te yóbbaale lu ko dara yóbbu jëm ci yóbbaale lu ko bagage kon boog koo xam ne yëg na tuuti ci ne moom koor ga dem na yóbbaale lu ko dara koor gi day ñëw ko ñëwaat waaye yàlla xam ku mu fiy fekk ñun nag yàlla na fi fekk bokk yi bari doole nekk ci jàmm amuk wér yor ati ndaw yor kàttan amul njariñ su fekkee boroom jaamuñ ca yàlla la muy niru mooy ñandoox ci ab tëli ñandoox mooy ndox moom mu ngi seen ci tëli bu bëccëgee
nit ki daf koy séen ba garab yi def ca ay ker takk ndeer garab yeeg lépp bi ci génn ak tabax yi waaye su àggee fa tolloo fa mu ko doon séen du fa fekk sax lu wéroo ko ndox kon kattan ak wér ak na ci jàmm jaamoo ko yàlla lay jariñ fexe ba balaa weeru koor nga ñëwaat lu ko rawoon mu dab ko suñu borom mi ngi koy wax ne koo xam ne yàlla daa santaane mu ne diital benn mu wax ko ci kaw wala mu jëfe ko amalahum ka sarabin leneen lu mu dem di ko def lu dul ak jaamu yàlla ka sarabin bi qiyaamati yaxsabuhu damaanu maan ku mar lool day jub xur wi muy mel-meli ndax ndox mu ne alhamdulilahi rabbil alamin dana naan sangu wëgg la mu war ndekete yoo dara kon kattanam googu di wéram nga amul njariñ su fekkee jaamuñ ca yàlla yàlla it nee na woon ci alquran fikk bu leen dellu fa ngeen jóge woon fañ jóge woon mooy fan bokkaale yàlla lekk medd jaamu xërëm di tudd keneen ku dul yàlla rikk bis ba ngeen demee ba dog yoonu buy seen dëkk ba bu leen dëkk wala tartaddu ala adbarikum fa tanqalibu xaasirin waaye ne war na it ku fasanteeg yàlla kóllëre yàlla du fecc kóllëre waaye moom rikk na ko téye bu mu ko fecc bu kenn dema dem ba mu yàgg mu ne lii daan metti kenn mënu ko di ko fas ci xolam ba yàgg mu wax ko ci làmmiñam nit ñi di ko ree defe ne day kaf cër ya far lànk wa awfu bi ahdillahi ida ahad kon boog ñu xam ne jaamu yàlla du wér mukk ci ki nga xam ne daf koo jàppe rek weeru koor yi bu ñëwee mu fittiku bu weeru koor yi jeexee mu summiku yàlla mi ñuy jaamu du fi jóge weeru koor yi moom day judd di màgg ba yàgg mu mat sëkk ba yàgg mu tàmbalee wàññi ko ba yàgg mu jeex tàkk waaye suñu boroom mi santaane woon ci koor gi moom du daay du maax gëmmut ne lewut mu ngi fi saa su nekk kon ak jaamu yàlla ci dundu nit ki bu koor gi jàllee yëpp daf ko war a wéyal jaamu yàlla kañ lay jeex ci nit ki di ko wàcc mooy bu faatoo bu ruu ko rotee daal sedd guyi loo yëngal mu ne seen ndaw boobu taxatut ci ñu nodd du taxatut ñi li xam moom ñeneen a tax ñu ne dafa li xam moo tax suñu borom ne wa'bud rabbaka xatta ya'tiyaka al-yaqiin kañ la jaamu yàlla di jeex di wàcc nit ki mooy bis bu ruu gënee këndëng tànk yee tàmbalee sedd guy duutuma yëngal baaraami tànk yi jàpp yeel yi jàpp wuum yi jàpp teppax yi ñëw ca ndigg la di yéeg ba yàgg mu ne xaj ñu di ko gëmmal ba yàgg mu ne pat ñu gëmmal duutu xet mukk ci àdduna xanaa yoral baax kon ba kuy tiit jot na am na ñoo xam ne ñaata nit ñoo fi jóge ci biir koor te fekk na du ñu tàmbali ñette na woon yàcc puusuñ ca paasuñu ca seen mbir leer na ci ñoom nañ waaye ñi ci doon góorgóorlu ci biir koor gi it def lañ man ci jëfe ndigal bàyyi tere it te jóge fi ci koor gi seen mbir leer na nañ moom si borom di wax ne bala nit kee faatu sax mbiram dana ko leer fa kashafna anka xitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid kooku faatoogul waaye su faatoo nag moom ca la rawete moom dara du ko ump ci mbiram ba mu faatoo ba yawmal qiyaama dara du ko fi ump ndax day gis mandarga yu wane ne dana baax yan incha allah ba kon boog ku doon nelaw na yeewu ku sàgganoon na wàññiku ndax kat gannaaw weeru koor regle moo ci sës peese ku ne lu mu amoon ñii ba nañ peese am du la jëpp ñii nawet bi rek bu traite taxawee doon traite amatul léegi danga gis koo xam ne day defee ne moo daan ñépp ndax sëfam yu bari yu mu wàcc ndekete yoo gàncaxam dafa woyof toy ku peese lu tuuti wat ko gën koo baax bon fuuf kon bokk jot na kenn ku nekk xool lam nekk woon ci koor gi ku ne mën la ko xam ñu baax ñu dëgg day
alxasanul basri yi naan ab jullit day def lañ ko sant gunge ko tiit ak jàq ba xam yàlla nangu na wala déet ndax yàlla mooy nangu waaye nee na naafiq moom la muy def du jag ba noppi mu rafet njort ci ne léppay baax jagut mooy teg ko ci ndigal ci xelam la ko teg ak nu mu gën a jóge ci moom rek al muminu yuxsinu wa yaxaaf wal munaafiqu yusiu wa yamun moo tax soxna Aïcha radiallahu anha bi mu jàngee aayaat yooyu nekk allazina ba agsi wallazina yutuuna maa aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raajiun daf na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa ñi sàcc sa ko tax a jóg wala ñi nga xam ne dañuy jël alal jàmbur dafa lekk dul seen tey ak bakkan yonent bi ne ko déedéet mooy ñu woor weeru koor wi moom la ci jël bi yoon moo ñu woor weeru koor wi nañ ko mane nañ leen ko sante tënku ci sart yëpp ba weeru koor wi jeex ba dem benn xamuñu dina del si wax fekk leen fa am déet xamuñu ba xam yàlla nangu na ko wala déet moo tax imaam Ali nee na fexe leen ba li ngeen di def na sell ba xel dem ci ne suñu borom mën na koo nangu ndax lii nga ci man te ba nga xamte woo rek kër ji kese ni ku ñëw sax da koy léebu ne fukk di gas téeméer di suul tund ba dana bari ku leen séen ne ñeede ña ngay liggéey waaye boo demee doo fekk dara doo fekk am pax kunu li qabuli al-amali ashadda ihtimaman minkum bil amal alam tasma'u ila qawli llahi azza wa jalla innama yataqabbalu llahu min al-muttaqin ku nekk na fexe ba la muy def mu xam-xam ko teg te bañ caa seet lam cay am fa mu koy teg mooy fii lañ ko teg loo fii lay tàmbalee ñi lay tàmbalee ñi lañ koy defe mu yem fii jaanam bàcc waaye bu ci kenn wéy ci jaamu yàlla ak ni mu ko mën a gise cam xel mu rafetam ak ndortam bu rafet ak diwum koy def rek gis nga diw moomee yaa ngi moom du ngeen bokk bàmmeel bu ñu leen di suul bu ngeen bokkee bàmmeel bu ñu leen suul it kenn ku nekk ak i laajam su ëllëgee it kenn ku nekk bu ñu koy peeseel dañ koy tegal la ku ci nekk lam am lañ koy jox man amila saalihan fa li nafsi sëñ bi mag bi firi na ko ci masque yi nee na laam googu masque gi féete ko suuf yat ga ne ca suuf laam gi ne ci kaw laam gi mooy waaj man amila saalihan fa li nafsi ku def lu baax moo ko moom yow mën naa xam lool buñ ko misaale tut ci ay war ay fasak yi war ay wata yi ku tabax ba teg ko sant bu ci génnee ci keroog jëfum ci baax la toog waaye nee na wa man asaa fa alayha amul masque ak suuf lépp ci kaw la fare mooy ku yor lu ñuy tere rek mënut na mu war a mel kooku bu ko yéene bu ñu di ko gisit xel ma du ci jóg te saa bu séenee ku sol yenn mbubb yi xel mi ne tërët kon moo ko yaroon ka dem ba toog ca te xamul ne ñu ko fi tegit waaye naa ko gën a jege loola fuuf ndax moo xam-xam fa nekk ba suñ bu mag bi di jàngale wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yàlla wax ci alquran kooku dañ ko ne kooku loolu lu mën a amee mu ne ko soo bokkee nit ab néeg di ci yow ndee ko fanaan ngeen bokk néeg bi daal kan ko bokkal génn nga gas ca digg néeg ba ñu ko wax ab ruum denc fa lan cay denc suulaat la wàcca rambu jànga wala basanga kan fa dëkkal bu ñëwee ba toog ca kawit yaa ko gën a jege ndax yaa gën a xam fam nekk yaa xam ne dara nga kon boobu nañu gën a góorgóorlu fexe ba bañ di dàkk yàlla rek ci bu weeru koor wi ñëwee rek ku ne di ŋaati ñaq fee xëpp te wóor na ko ne moom yàlla taxul muy def jamono bu gaay di yàq ca wataya muy dem tuuti ci lay def du dem dara raam du dem waaye ki nga xam ne fës na lii lay dem ni ñëpp xam na ne fa mu jëm dara du fa doy léeg-léeg ñu dégg nga dégg kuñ ne
yow ñu sa bagage bi li la ci waxoon du ko fay da ngay fay lu gën a bari ndax xamuñ woon ni nii lay toll loolu nag wàññiwu dara ci ab tukki kañ la koy xam bis bu demee bay wàcce ña koy gàttandu si di fab di yóbbu ca kër kenn lay xam ne yóbbaale bu bari ci ab tukki wàññiwul dara te foofee bokk yi kenn ku ne lam fa am da koy soxla kon bokk koor gi yàlla na waaye nañ ko dabi nañ ko doon def nañ ko seereel suñu borom subhanahu wa taala te fexe mu gën a jëm kanam yeneen yi ñëw ci kanam nit ñu fexe li ñu rawoon ci koor ga ñu rabu ko ca loolee di ñëw yàlla na dafa dëgg topp te musul seytaane ki fakkam te fekkaloo na ko déwén ak ki déwén ki déwénaat te saa bu ñëw fekkuñu ci ak man ak taw te luñ ca def yàlla na ko suñu borom nangu te yàlla buñ ca gis suñu borom yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin